nañ nekk ñi jëmee ndeyjoor ñi jëmee ndeyjoor càmmoñ ñi jëmee càmmoñ jëm càmmoñ ñi jëmee ndeyjoor jëm ndeyjoor waaye yow saa boo ñëwee fekk sàppe fees booy sos beneen sàppe ci ginnaaw nattal fu tolloog imaam nga taxaw foofu mais bu jéem a dàq côté ndeyjoor wala ngay dàq côté càmmoñ nattal fa tolloog imaam sàppe bu ñu koy sos duñ ko sosee wetu ndeyjoor duñ ko sosee wetu càmmoñ dañ koy sos maa yëri imaam li méngoog imaam ci ginnaaw imaam loolu moom lañ doon leeral ci wàllu sàppe yi bu ko defee itam ngeen góorgóorlu tamit ci ñiy yor sàppe yi fii am na ñu fi nekk am na jumaa yu bari noonu la ñuy def ngeen bàyyi leen xel yaatal xol yi ndax léeg-léeg nit ñi ne leen toogal defaral nii nga mel ni lu mer ba kii boo ñëw ñëgu yàlla kay di ñàngal wala di tàng xol kooku it matu ko ku fi ñëw da nga war a yaatal sa xol fu ñu ne la toogal fii rek wala defaral sa toogaay rek nga defar ko ci xol bu sedd bañ ci mer xam ne ñii defar rek moo leen fi teg ñoo fi toogal aima yi mbokk yi sujjóotu sëx bi dañuy njëkkanteeg waxtu bi mooy sujjóot biy réparé njuumte bi nga def ci julli gi loolu nag fuqahaa yi dañ cey wute am na ñoo xam ne dañu ne sujjóotu sëx bi farata la ñii ne sunna la waaye ci mazhabu Malik imam Malik radiyallahu anhu ci wax ju siiw daf ko natt ci ñaar mooy baynal aqwal wal af'al mooy sujjóotu sëx bi day lamboo ay wax ak jëf mu ne bu fekkee li nit ki wàññi ci biir julli gi jëf la su boobaa sujjóot ba muy sujjóot di ko réparé waajib lay doon li quwwatul fi'li kon loolu lu war lay doon waaye su dee nee la mu wàññi wax la su boobaa nee ne kon sujjóot boobu mu koy réparé sunna lay doon fa huwa sunnatun wàññi nag ñetti xaaj la am na ci xaaj boo xam ne des na ko réparé ci sujjóot mën na ko réparé am si xaaj boo xam ne nii waaw am si xaaj boo xam ne sujjóot mënu koo réparé am si xaaj boo xam ne sujjóot waru ca mbokk yi ponk mooy farata julli gi loo ci bàyyi loo xam ne nii farata la mooy ruknu sujjóot du ko réparé saa boo bàyyi ci julli gi loo xam ne farata la muy rakka wala muy jàng fatiha yooyu yëpp xeet ci farata yi wala rukkoo wala sujjóot loo ci bàyyi ci yooyu sujjóot du ko réparé foog da nga koy indi rek donc su fekkee dabaatal ko weesu na nga remplacé ko beneen rakk loolu mu ngi ci biir leçon bi dañ ci ñëw naka lañ koy defee sunna sujjóot dana ko réparé moom it daan ci ñëw ngëneel sujjóot du ko réparé waaw ngëneel sujjóot du ko réparé boo ko sujjóotalee sax boo bàyyee ngëneel ci biir julli mbokk yi dars yi ñu lay wax nag nit mënu koo comprendre te xamoo luy faratay julli jàngoo faratay julli xamoo sunna yi xamoo ngëneel yi pour dégg leçon bi du yomb ci yow mbokk yi ñu jàng suñu diine képp ku bàyyi ngëneel ci julli sujjóot du ko réparé boo ko réparé sujjóot sax bu jël xam la salaam la julli gën a yàqu loolu kon mooy yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy li sunna jàngale xadis bi dafa wax ne li kulli sahwin sajdataan njuumte lu ne ci biir julli ñaari sujjóot moo koy réparé loolu xadis la waaw araam na nag nit ki mbokk yi julli juum di dagg julli gi di tàmbaliwaat am na ñoo xam ne fi ne buñ juumee ci biir julli xamuñ ñu koy réparé benn solution la ko mooy dagg julli gi tàmbaliwaat mbokk yi ñàkk a jàng baaxul xoolal yooyu coono la tubtilu a'malukum bu leen yàq seeni jëf kon boo jàngoon di nga jël réparé yi koy réparé nga réparé ko dama ñu def julli gi sallallahu alayhi wa sallam ne ci xadis la tusallu salatan fi yawmin marratayn bu leen julli ñaari julli ci benn bés yow benn julli lañ la teg bu dee tisbaar benn tisbaar lañ la teg nga bëgg a julli bëgg ko julliwaat it loolu kenn tegu la ko allahuma lu dul da ngaa julli woon yow kese
ki julli moom kese mu gis mbooloo beneen mbooloo buy julli sañ naa ànd ca mbooloo moom baa mu waat julli gi ngir am ngëneelal mbooloo loolu ci masab Maalik dañu wax ne lu dul ñaari julli yi muy julli timis ak julli gee boo julli woon timis yow dong nga gis beneen mbooloo muy julliwaat doo ci dugg parce que soo julliwaatee li nga julli day tool juróom benn rakk lay doon soo julli woon gee ba julli safaak witar bu noppi nga gis beneen mbooloo mu di julli yow dong yaa julli de waxuñu nga julli mbooloo ku xës a julli ci mbooloo moom doo julliwaat loolu dinañ ci ñëw sax bu dee yow dong yaa julli moo tax ñuy wax bu dee gee bu nga xës witar ba noppi boo gisee beneen mbooloo muy julli bu ca duggaat ndax lañ lay bañal mooy boo ci duggaatee mën na la posé nga baa mu waatu witar kon witaroon nga ba pare kon da ngay julli waatu witar bi ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne ij'alu aaxira salaatikum bil layli witran na ngeen def seen julli guddi la ca mujj di witar kon yow boo jullee loolu de dina la obligé nga baa mu waat witar bi te laa witraani fil layli kon yow ñaar yi moo lay tënc ñaari wax yi da lay tënc doo xam fooy taxaw looloo tax nag comme xës ko witar ba pare bàyyi léegi boo julloon gee ba noppi nag jotoo julli safaak witar yow dong nga gis beneen mbooloo di julli sañ nga ci duggaat bu dee julli mbooloo ku julli mbooloo ba noppi gis beneen mbooloo buy julli sañ ci duggaat déedéet yow am nga yoonu mbooloo ba pare kay looy dee beneen mbooloo ñu ne allahuma nag lu dul ci ñetti jàkk yi moom boo julli woon mbooloo ba noppi nga gis nga dem fa da nga ca barkeelu nag ndax dañoo tedd muy masjidul haram ca Makka ak masjidul nabawi ca Madina ak masjidul aqsa ca Baytul Maqdis ñetti jàkk yi boo julli woon mbooloo boo ñëwee fekk da nga ca àndaat sopp nañ nga àndaat ci loolu nañu ko bàyyi xel bu ko defee nag sabab yi waral asbaabu sujuud sahwi wa mahalli yi mooy sabab yi ak barabam bi ci njëkk mooy az-ziyaadatu mooy dolli nga juum dolli dara ci biir julli gi dolli moom imma fi'liya ka ziyaadati raka mel ni jëf lu mel ni jëf mooy nga dolli ci julli gi ab raka wala sujjóot wala ruko imma qawliya nit mën naa juum dolli wax ñaari xaaj la nag wax joo xam ne ci julli gi la bokk wala wax ju bokkul ci julli gi yëpp sujjóot dana ca war yii yëpp ñu la wax sujjóotu ba'da salaam moo ca war nit ki mën naa wàññi dara ci julli gi mu wàññi sunna mu akkada wala ñaari sunna yu oyof wala mu ëpp ko lu mel ni saar bi topp ci Faatiha saa boo nee wala jànge Faatiha ne wala daalin amiin nga rukkoo bàyyi nga saar bàyyi nga jàngin wa bàyyi nga taxawaay bi kon sujjóot dana ca war mu ngoog wala foo waroon béralee nga yelu fa maanaam fi nga waroon tari ci kaw nga juum tari fa ci suuf da nga wàññi bee dañ ko tëboon sax mooy foo waroon tari ci suuf nga juum tari fa ci kaw da ngaa dolli yooyu ngeen bàyyi ko xel am na juróom-ñetti sunna yi ñuy sujjootal gis nga nag cosaanal sujjoot nag yenent bi daf koo jàngale yenent bi julli na ñaari rakka juum sëlmal jul ya deni jóg mu ne ko ndax julli tisbaar gii wala julli tàkkusaan lu woon xamatuma ban la ci waaye julli ñeenti rakk la mu ne ko ndax dañ koo farwaa ñi def ko ñaar sallallahu alayhi wasallam ne ko damaa juum mu monti leen ñaari rakka te sëlmal sujjoot noonu la ko dalee it ci julli ñeenti rakka mu julli tisbaar sallallahu alayhi wasallam juum julli juróomi rakka am ngi saabee mu ne ko waaw yow mi yàlla yónni ndax tisbaar dañ koo far def juróom nag mu ne ko déedéet lu waral loolu mu ne ko juróomi rakka nga julli mu ne ko damaa juum mu toog si jot ba wax de salaam ndax dafa dolli léeg-léeg nag suñu mbokk yi daa gis ku xër ci sëriñam bu sëriñ bi julli juum xabla salaam wala wax de salaam ne taalibe bi dina ay teggin mayewul gàggat di sëriñ bi loolu erreur la gis nga julli amul problème mu sëriñ ak taalibe bu ngeen xësee ba kàbbar bu dugg ci biir julli gi yaa ak sëriñ bi yéen a yem ci seen borom ay ñaari jaam yu taxaw ci kanamu seen borom amatul sëriñ ak taalibe
dal nañu ca Daaru Muxti benn ziyaar mas ñi dem seet Sëñ Abdourahmane julli tisbaar la woon sax bu ma ko fa xaw na yàgg tuuti ndax xaw naa ëpp fukki at waaye maa ngi koy fàttaliku boobu Sëñ Abdourahmane jàkkaam bu fa jiite moom daam bu koy jiite ñëpp xam nañ imaam Cheikh Faye moo koy jiite xafisahullah moom bi ñuy julli ci biir julli gi Sëñ Abdourahmane mu ngi taxaw ci kanamu sàppe bi man maa ngi dend ak moom boobu dama demoon pour ziyaar ko ànd benn kilifa laa fa àndaloon am na keneen ku dend ak ñun waaye bu ñuy julli man ma seetlu bay wax man maa ko gis waa ji au lieu mu roy imam bi moom royul imam Sëñ Abdourahmane la doon roy moom balaa rukkoo sëñ bi rukkoo balaa sujjóot sëñ bi sujjóot bi ñu noppee nag ma ne ko waaw sëriñ mu ne waaw ma ne ko yow li ngay def nii loo ci jublu mu ne ma lan ma wax ko ma ne ko yow royu imam bi sëriñ bi ngay roy mu ne ma ay teggin rek ndax teggin may mu muy rukkoo te sëriñ bi rukkoowul ma ne ko loolu du julli mbirum yàlla la du mbirum sëriñ bi yaag li ngeen taxaw nii jàkkaarloog yàlla yaag moom képp yéen a yem ci yàlla jaamu yàlla yow imaam lañ la royloo waaye royloo wuñu sëriñ mbokk yi bu ñuy jaxase mooy li may wax chaque jour rek fi ñuy war a teg sëriñ si nañ leen fa teg terewut li yàlla moom ñu jox ko yàlla mbirum julli mbirum yàlla la bu sëriñ bi dee jiite nañ nga roy ko waaye bu jiitewul mu taxaw ci sàppe yi yaag moom yéen a yem ci julli gi yéen a ngi yem ci yàlla jàkkaarloo jaamu yàlla la yow tam jaamu yàlla ngeen di ànd di wut yàlla kon loolu mooy boo toppee ku toll ni yeneen bi juum ci julli saaba yi gàgganti ko kon keneen ku mën a doon kay boo juumee dañ la war a gàgganti sëñ bi bu juumee ci julli gàgganti ga nga koy gàgganti mooy sàbbal ga nga koy sàbbal da nga kaa dimbali soo noppi waale loolu mën naa yàq julli gi mais du tàggee ne sàbbal sëriñ bi ngir mu réparer njuum dem loolu ñàkkul teggin la taalibe gi nag dafa ëpp nag ci gaa yi léeg-léeg moo tax waaye yooyu moom nañ koy bàyyi xel lu nekk rek ñu koy teg barabam loolu danañu dimbali suñu saali ñu ne daana wax ne xër bu àndul ak xam-xam coono rek lay jural boobu loo xër de ko teg ci xam-xam waaw kon ñu taxaw ci bunt bi incha allah bu ñu ñëwee ñu eggale lu aju ci wàllu xabla salaam ak baada salaam wasalaamu aleykum wa rahmatullah